salaamaaleykum te leen nag cam ci li yéene kaay xëy ma dikk daal de leen koy faram-fàcceel bu mu leer nañ film sora bi yéene kaay yi ne dëmb daal ñoom waa député Benno Bokk Yaakaar yi daal dinañuy déposé ab motion de censure ñeel gouvernement gu yees kii ca njiit la premier ministre Ousmane Sonko quotidien ne dëmb daal 3 septembre 2024 lañ ko daal di déposé foofee ca njiit la Assemblée nationale di Mamadou Mama Diop film yéene kaay enquête yéene kaay tellu waat xool seetlu boo xam ana fan la woon a te mujj ak gëtam ginnaaw bañu daal de bañ li nga xamante ni nii moo ñu du yéene ci ay constitution foofu ci assemblée nationale ñoom député Benno Bokk Yaakaar yi ba noppi nag di sàkku li di motion de censure mu ne tey moom enquête yéene kaay lii de mën na indi ak njaaxum ci wàllum politique fii ci réewum Sénégal waaw mën na ne xëy rajo mu ne fi mu toll nii kay diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ñu ngi ci enjeu ak Papa Thiel Kousa Ndiaye ñii fuñ jëm ak ñun loolee la Walf Quotidien xëyee di ko laajte mën na la ginnaaw ba ñu daal de indi ay laaj samp ko ci wàllum sudu li nga xam te mooy assemblée nationale am nañu samp ay laaj xool boo xam lii ana lan la mën a indi ci dëkk bi Fanta Siro moom Pape Demba Sy daal rena ca yey yàpp yi wax na nee na lii dina indi conséquence ngeen yëg ko ngeen ñekkaay yëg daal mën na indi ay conséquence de conséquence kat soit négatif ou positif ma ne la ginnaaw Mounirou Sy ak Pape Demba Sy am na ñeneen ñu waxati am nañu pil fox populi surna bi yéene kaay xëy ta fëgg fotol ki la nga xamante ne ii mooy Thierno Bocoum mu ngay xëy di yëg loo xamante ne ma leen li katame ci kan ci nguur gu jees gi waaw kon Bassirou moom daal la mu daal di xam le moo ñi mérité nañ motion de censure mérité nañ ko ndax kat seen début bi c'est catastrophique mara dañ taali waa ba Le Quotidien gis nga ginnaaw ba ñu amee indépendance ba léegi depuis 1962 Sénégal daal ci coowar motion de censure rek chaque année moo tax ñoom waa député Benno Bokk Yaakaar saf nañ te sapp daal di déposer dossier yë ca kanamu président assemblée nationale di Mamadou Mama Diaw Abdou Mbow tey moom ca sap la ca def ndax kat ci kanamu nit ñi kanamu député laa la wax ii ci la daal di traîner ci kanamu premier ministre di Ousmane Sonko di wax di yegg lu mel ni katame ca la laaleeg article 86 awaay taw samba kii waaw baana moom daal dena su fekkente ni ñoom gagné nañuy déposé Sonko moom premier ministre yëboo mu daal di démissionné keneen kuy waxaat ay wax yu mel ni di laaj ay démission mi di chef l'opposition Bougane Gueye Dany daa séene kay ne moom Bougane Gueye daal mu ngay wax lu ko neex bu noppi nag di leen contrer Touba away daw zamba may la gis nga loolu yëpp ana lan moo ko war a ñu ne wax joo xamante ni moom Cheikh Oumar Diagne daal dina koy wax ba tax moom Bougane Gueye gën daal di yey jàbbi wax lu ko neex ba noppi laalale nguur gi waa mais lii ba kañ ana fan la ñu jëm ak ñi ak fu ñu jëm ak ñu ak fu ñuy daal di yóbbu film yéene kaay sursoine ba léegi ñu ngi ko ci joowal motion de censure bi mais ana lan moo ca gën a yées mooy Abdou Mbow la mu daal di déposé ca kanam mu njiital assemblée nationale muy président Mama Diop lii taal la gën kaa yegg vendredi ñu daal di cay xam lu leer plus tard vendredi dina leer nañ ñu xam boo xam dañ koy fale dem le républicain daal di xëyaat ñëw yeewaat ak motion de censure bi la nga xamante ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko daal di déposé ginnaaw ba ñu daal di ba pare ñuux ne ñàpp bañ li nga xam te ne lii moom la njiital réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di sàkku muy tas ñaari kuréel foofu ci diggante assemblée nationale daal keroog daal na doon nen ni mbàccum gerte dem naa ca sport ba ñaabari ba ca football ba record daal di xëyee ay nataalu gaynde yi ñu daal di ñëw di tàggatu foofu ca Ndakaaru ngir mën a waajal seen match diggante Burkina Faso lay doon acca kon ñoom ñoo ñee di Pape Gueye ak Sadio Mané Jacob ak Jackson daal dinañ jég si foofu ca Ndakaaru jaa ngeen jëf mbokk yi abonné leen ngeen partagé vidéo bi like ko ngir yeneen jotaay xibaar ñu dugal ngeen mën cee jot ca na mu gën a gaawee fii la Faram Facce TV ay xibaar yu leer nañ ci en temps réel jaa ngeen jëf abonné leen partagé